أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله نور فؤادي وليفرح صدري واجعل جهادي كيوم بدري وليبارك في البنين والبنات بسورة أول والعاديات سخلي بجائه ولود منجبة تلد عارفا علي مرتبة mbokki julit yi mbokki taalibe yi mbokki àddina bi Sénégal mbokki Touba maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di balu xaq maa ngi leen di bal xaq di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asbil kasri yàlla na ko yàlla def ci moom sëñ Muntaxa waaye mbokk yi tey jii nag bis la boo xam ni bis bu ñu marqué la bis la boo xam ni bis gënu koo rëy ci ñun bis la boo xam ni bisub ñaanal way dawliya waaye nag ñaan yàlla faj ci aajo jaam ñi loolu rek mooy sababu bis bi waaye nag bala maa dugg ci loolu lépp damay sant sama yaakaar yi tey ak ëllëg muy Cheikh Abdoul Karim Kane Touba Kane nga xam ni lii ñu def ci ndigalam la su ma noon bu mu am du am ba ñu ca tolloo ñu woo ñu téléphone di ñu laaj kañ la bis bi ak a bari ma leen ni mënaguma cee wax lu leer ndax jotaguma ko tedd ki karaba moo ko jotee ni ko yëgaluma la de dama lay tàggu bis ba day dellusiwaat na ndax dañ koy fas yéene di jàpp màggal si Abdou Khadre ba ca ñetti fan yi wala ñeenti fan léegi nag loo ma ci digal laay def mu ma ni na nga ko amal na nga ko daa amale ñu ngi ñaan yàlla mu yokk tabarkeel te yàlla faj ci aajo jaam ñëpp nii la ma ko wax mu si Abdou Karim kon nag cant gi ci moom lay jiitoo ginnaaw loolu nag di sant bu baax nag ñii nga xam ni ñoom la ñu tudde woon bis bii ka ca jiitu di Serigne Sidi Mbacke moom sëñ Saaliw moom Serigne Massamba te pas-pas boole ñu man ak moom pas-pas bu rëy moo ñu boole ginnaaw ba ñu dara jaale ko Serigne Moustapha Diop mi fi jóge léegi waaye itam dara jaale ko Serigne Moussa Ka Italie dara jaale ko Serigne Gora Seck Arsanti dara jaale ko soxna Amina Kane nekk fii ci Xayra di suñ doomi Serigne doomi suñ Seexuna Kane bu Touba Kane ñii lañu ko dara jaale woon yàlla dogal na nag ñi ni ko dara jaale ñëpp kenn ku ci nekk ñi mën a ñëw nan ñi mënta ñëw yabal na délégation waaye lu jiitu loolu dañuy sant suñu waajur suñu xarit suñu soppe suñu baay suñu lépp di Serigne Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss daaw bokk na ci ñu ko tudde woon mu andi woon fi ay xiiwal yu bari xëy suba teel ñaarañu yeekuwaat ren jiitam na mu ko defe woon daaw la ko defe ñëw na fi suba teel andi fi ay xiiwal ñaanal ñu yeekuwaat te ci la dëkk te mu sutee dañ kon cant gi dañ koy jiital ci moom ñi ni ko dara jaare nag muy Serigne Moussa Ka moom ma leen waxoon yabal na fi délégation soxnaam jiitu di soxna Mbène Ka ànd ak équipe boo xam ni
xaw nañoo takk lool jóge fële ci tali bees teel a ñëw nga xam ni bu fekkee ni man ci réew mi nee na ma maa koy jiite boole ko nag ak yëkkati alalam def ci bis bi moom sëñ Moussa Ka ndax moom du ren rek biñ ko tuddee depuis biñ taxawalee bis bi at mu ci nekk dama ne lu ma ci joxe ren bu déwénee ni daa ko yokk ndax man damaa xam fee bis bi yóbbu wallaahi asim lii dama wax te leen mooy 4e édition bi ñeenteelu yoon bi at mu ne lu ma ci jox ci déwén sa da ko yokk moom sëñ Moussa Ka yàgg na fi soxnaam mu ànd ak délégation bu am solo ñu teew fi kon ñu ngi leen koy nuyul na ngeen nu ko jot li am nuyoo santal nu ko gërëmal nu ko xam ne suñu ko sedde ci moom nag li may faral di wax man alalu adduna doo booleeg nit am doo booleeg nit pas moo may boole ak doomu aadama nañu bokk ndey ak baay amal lu ne bu ñu bokkul pas-pasul mën a ànd ak koo mën a doon laa wax ndax kenn dongu laa gërëm kenn dongu laa yaakaar kenn dongu laa def sama kanam muy Seexinal Xadiim du kaneen kon nag ñoo ngi koy jaajëfal sëñ Moussa Diop moom li mu wax dëgg la kere bi ñu koy dara jaale bi si lañ koy njëkk a gis ci ay bët téléphone lañu daal déggoonte moom it ca bëccëg la yebal ñaari soxnaam ñu ñëw nga xam ne moom itam 3 heures fekk na ko fi mu mujj ni ma téemaa delluwaat kër ga ñëw ma ne ko mën ngaa delluwaat bi nit ñi ñëwee mu woo ma daal di ñëwaat fekk ak si soxna yi kon moom it ñoo ngi koy sant moom sëñ Moussa Diop cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem sëriñ Gora Seck mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Seck teewalal léegi te sëñ Ousmane Mbaye yoroon kaddu gi ku ma xam-xam maa ngi moom bi may nekk fii kër Yaablaay Ka seet si ne ma fi ay yoon fanaan ak man am néeg fan yële bi ñuy waaj añ Màkka gi fekk muy doog a jóge Argentine du def lu ma yëgut ñi moo ko sax xalaatu ko moom sëñ Gora Seck ndax dañoo yàgg ci lépp nag ci lépp mu ma ne am na lu ma la bëgg a wax de waaye ñu ma laa woo téléphone damay ñëw ba sa kër kara bi fa ñëw fekk dafa bàyyi daam mais bàyyi daam sàll yàllaa leen fa boole ba ma nuyu la ko bàyyi daam foofa mu ma ne sama papa de laa bëgg a yóbbu Makka waaye xam naa damay ànd ak moom ndax li muy mag moo tax dem mel moom dina xaw a doy waar ba tey jii ma wax ak yéen daa ñibbi seegul moo ko téye ñëw ci bis bi moom sëñ Gora Seck daal di yabal rakkam sëñ Cheikh Seck nga xam ne ma ngi woon Saint-Louis da ko woon ni ko na nga dem ci bis sëñ Mbaye Ndiaye ma mu teel fee ñëw ànd sëñ Ibrahima Mbengue ñoom ak sëñ Moudou Kara Mbacke moom ñu àndal ak ñeneen ña ñu àndal ñëpp kon sëñ Gora Seck moom suñu diggante démb la tey ña ngi koy sant ña ngi koy gërëm li tax ñu dara jaale ko suñu bis gis naan ko ndax pas-pas la muy nekk Màkka saa su ne mag ñuy woo ak fu mu toll ma dina ko wax ba gën am yéene teew ci bis bi te yàlla dogalu ko kon sëñ Gora Seck ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax a baax waaye di jaajëfal baax nag ci ñi nga xam ne bokk na ci ñi ko dara jaal ba tey soxna Amina Kane di suñu doomu sëriñ di koo xam ni moom kët waajuram laa yaakaar ndax man lu ma am ci àdduna sëñ Moudou Kara moo ko may lu ma am rek moom la ndax nag moom rek la Cheikh Mouhamadou Amine Diop ad-Dagani waxan ni ko wa bimni ahmad ibni warqa as-sini ahmada kan fil hasabil masuni habli hafa wa kulli nasafa min kulli ma yudannisul munassafa kooku si Ahmadou Kane Cheikh Mouhamadou Amine Diop ad-Dagani moo ko wax ca Irwa un-Nadim kon soxna Amina Kane moom itam dafa xaw a jàpp waaye yabal na fi soxna mbaytaka ak ñi ñu àndal mu andil ñu addiyam ak cantam te sàkk ci ñun ñaan ñun ñu sàkk ci moom ñaan ñoo ngi koy sant baax a baax ñii ñooy ñi ñu ko dara jaale woon ñu dugg nag ci ñi nga xam ne ñoo leen invité d'honneur yi ka ca jiitu di soxna Ndeye Fall Ka man ci jataay bi suñu xarit la yàgg na man nag sama nit kenn du ma ko tànnal may tànnal ba am sama nit kenn du ma tànnal sama nit sama àdduna xooluma kii daa neex diw damay koy def xarit kii daa neex diw yooyu dox ma ci kenn ku nekk li ma séq ak yow loolu yàllaa koy dogal kon soxna Ndeye Fall ña ngi lay sant teel fii ñëw moom itam yëkkati addiya